Président pour nous soldes fit tenue militaire. Ouais Diomaye bi ha non Diomaye dama def da jar bango dama lay wax ben affaire ma dina nga yakal exist ci gis wa Chine diko def wa Taiwan diko def wa Corée du Sud diko def ak wa États-Unis waaw pour yow lan la Diomaye bi mu soldes tenue bi kenn ni diviser ga ala RTS la ilaha illallah gayatit gay na ni non defarat sun togay na président du Sénégal bi ñu gis xalé la te ki kaful fo rew fawlu non tenu bi japp nako waxuma da me ndiabu Diomaye bi rek ay boy ndiabu Diomaye bi ay boy ay boy Diomaye dama defon do dugul fi écouteur di deglu walé caporal motara nalo ginalo do Diomaye motara nalo ey caporal motara nalo ginalo do Diomaye motara nalo xara xamono Diomaye hmm formation bu ne def nako Diomaye jaar na $7 pour man rek mako xam le Diomaye mo ndik gis or bir sapo dollar te ko ci loxom and ak ngorom ndey sam ak manou tem denc ko bo sonko nako gis na or sapo dollar nango tecc sou pour le Sénégal pour l'intégrité Diomaye mo demat sapo dollar xoma ci bën dekk fofu waw te pi damay fat tour bi hmm gas mom Diomaye gas waw djel pot tank muy pétrole musoul Aka am sutura. La. Est-ce que xam nga commando lo len joy lo yombul? Oh. Way kérok régiment. RBL5 444 matricule 495. Ba lu gisé Diomaye genn ñom ñep and lo di joy ta joy commando mo tu. Oh. Du xoti tan yi. Non, commando bu yengu rek. Diomaye lamul dox. Lamul njab. Wacc ko. Day contane ko lu gis beug la da neex beug yaram ak tegg nam waw Diomaye da neex beug ndax yaram ak tegg ma ngay sax wallahi oh ma ngi ta appel da ngay ko del gaay duñ la may dara tay allo la ilaha wi wait waw wait pem waw ngani débat bi du set du yom nan ko yobou fa nan yobou débat bi baké comme ça ñepp fekk mais baké tang na dé monsieur le ministre débat la ak moy débat mo ko am lu bax Barça Real nan ko yo ngani bu dara sen téré ñu wa bax na dégg na la Dinañ ko yeglé inshallah mais date bi sa yaramam tang na dé ñi sen débat bi yaramam tang na dé sonko fi mu téyé non yaramam tang na dé mais débat bi néna débat bi day am wala ila jëlé mani sonko mo lay wax non jël allo non man li mësuma ko gis man koku Rikenteur, kan mai rikenteur? Rikenteur, mau cik kan? Rikenteur, dan dia film pun rikenteur. Amu dua. Hehehe. Wah, amu tahu mom, saya waktu kau yok, yang itu tanggal fani deh. Ah? Wow, anda sangat degil. Politik bi. Lele, kau dah juga utus tu lupa. Degil mana mai rikenteur? Wow. Mana steril tu lah itu. Songko legi, lo songko kupi. Wow. Wakal limu wak. Nena. Débat bi mon ta ñak sa digënté yak mom dëgg la dé té moko wax dé mom paréna dé mom néna dina andi lu konkorong la indi lu konkorong lu xéré sonko néna konkorong la yëw légui yow Amadou Ba nga né eh béton néna konkorong
Wow. Xéra koy toj te man Amadou Ba dina andi xéer ci débat. Oh! La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allo Amadou. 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 Allo. Wow. Ndaysan. Hmm. Oh. Deug la. Deug la. Néna débat bi lu mu tang tang. Le songo xamna man xamna ay wajuram. Ndaysan. Mak songo ñoo non añando. Ma dé yag na ma tégal xoj makay patchalal limon. Kon lu mu tang tang buma dépassé man buma ko dépassé. Rancal na ko fi mu rancal ma. C'est que xamou ni problème boy boy. Amadou sa wax bi daam na yaram quoi. Problème xoj mom bu amé ci débat bi ak tégalant ndawal. Ndaysan. Waa waa ba mo gën dé. Ndaysan. Lolu néna débat bi féké dafa na exagéré. Nañ ko def débat WhatsApp. Vocal waaw nako nagn ko vocal nako sonko vocal momu vocal sonko sonko bugul sonko nango vocal sonko vocal ba ken first to first lay laaj first to face te ki ma gis ni dama lay wax ben affaire bi ba xam nga ni sonko mo fi jekk def ci aduna ba aduna di ba aduna ba legi meeting di am ci aduna dans l'histoire de la politique du monde de ce monde biñu ne sonko mo jekk def meeting entre payante ci arena mu nek gisse fermé nek mbete yusuf muy teug bir si ma la wax ni amna ci ben moment bo xamanteni mo marqué aduna moy mer bi xolal ñetti tombo xolal mer cha tongo ñi way yaay boy yaay yaay boy no pem oh ben Sénégalais, gagne. Il y a un yo, qui font quoi? Hmm? Graoul. Non, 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 non. Dire que yo, espoir nga. Ndaw ñi dañ la yaakar, jeunesse bi yaakar la. Boy joyé ni réew mi joyé fi. Inondation amati ci réew mi fuñu dem. Yo, boy joy do nopi. Ah, calme-toi yo tamit. Benen bis tok. Moy? Sama buntu kër. Hmm. Da fa am ku fa tok di jaay. Ah. Dem na ci chef de quartier bi, mënon lu ko dara. Waxana sa buntu kër man sa la. Non, presque mom lañ ko bëgg def. Ah mais c'est pas normal. Taman lool mi ngi may commencer man irrité man. Té lu fi nek nan dama jabanté lu né wax nako. Darul dem fenn. Sa buntu kër ko fay jaay. Marchandise marché nga koy jaayé. Ay jeun marché lañ koy jaayé. Soblé marché nga koy jaayé. Ñew bu buntu kër di jambar tek fa table di jaay. Bu la dëgg. Bu amé fu ñu garé autam bu fu mëna garé. Lool maire ba lañuy wo. Wo Dakar nga dëkk. Dakar lañuy jaay sa ci buntu kër mais Barthélemy Diass moy maire de Dakar jere jeuf Barthélemy Diass lay wo mu régler situation bobu merci merci da xamna na suma woy Barthélemy Diass dañ lool dina ko yakamtu pour régler jere mayma dimbali ma ci lool ah dimbali ma ci son na man dama xam buntu kër jambour nu fini di tégué ay jeun diko fa jaay hein Barthélemy Diass mo do soba yalla bu joté xibar bi da koy régler ci sasi mayma rek Allo? Ousmane Sonko? I, oh! Dama djoum de. Mane dama djoum. Eh Barthélemy, lol nak daru taxou nga ci saga nit? Yow la don wo djoum na Ousmane Sonko. Kenn du tuddu Ousmane Sonko ci sa kanam. Ah non, de dama djoum. Si, ah. Barthélemy li face to face la waron don mak yow jakarlo. Deureut man dama djoum. Tayou néna yéna ko tay da ngeen di réwontal way bo bu ci jakkar lok man nan Ousmane Sonko dina tégué dégué sa eh tégué dégué wa tégué dégué fu amaté ah woy ma coupé né wa légui djimi bu yéma ko bar baye borom table joy ko na di jaay baye mu sedd non baye na mu sedd baye mu sedd baye na mu sedd légui nak sa doomu ndey ji waw nga wara wo conseiller ko kan la ci ki Fab Djibril Fall nu dé déccé Fall Dëcc. Waaw. Dëcc gën na ci coalition ba set wéti lu ñëw doom lay. Ñëmawul loolu. Def na ko bu yàgg nee na même bu fekkee sax wala gor gi mu gore Dëcc Fall gore gi mu gore. Nee na même bu fekkee sax liste boobu jàll na moom mu nekk député nee na député maye na ko nañu jël député remplacé ki topp ci ginnaaw. Lan? Dëcc Fall wax lii. Hey! Dem na gisoon doom ndayam de. Né réro gi amone ak falaxo gi amone ak sétane gi amone ñu jaxassaleen dem len bu tuwé téré dantante
mom bété fa la wax li ah waaw non man politique du sénégal nak ngi may bëgg jaaxal ko ah may bëgg jaaxal même ma jël app bi taw na ban ma jël app bi na gaay di abonné abonné len dé len abonné bëss len kolos bi dofu len sétan té do abonné lolou fuma allô koko maire président du sénégal ki tabax dëkk bi ko kal la eh maki Sal waaw meeting bi amone arena djibi ma ñam ci ñu pres day ñandu may ko waaw ndaysan da ñandu jini de fimni de saxu mu soor la rek andako djibi president day lek may maki neen day añ yi ngay def baxul kilifaay wax ngay fin mi mani beugu soj ah deer way neen mi ngi djeglu president waaw arena bi passé meeting bi passé bu sonko bi ah moy bi mu woté ni deug la lan oh maki mi xol bi dara new ci dé ah né 1000 francs yim don laaj pour passer waaw ci arena ba waaw mo envoyé na sonko 1000 francs na sonko gis mais nak da méré sonko ndax la maki sall méré na sonko ndax la ñu jox mo envoyé 1000 francs ba paré sonko ñu ko remercier du waaw mais maké wara wona méré ci ay 1000 francs nak yo président 1000 francs lo ci méré nit yo tamit ah du yone dé waye def terra nga wa ndaysan deug la ah deug ndaysan néna waju bax yak sa baye yam xamul len terra nga djibi sey la gëna xam terra nga ndaysan gëna man 1000 francs donc lo ci wo so ko diit jarno wolé ndax itam wax deug né xam bu ko néxol ni sama opposant bu ko neexol ni sama opposant de ngi la wax neena sonko sama dom la parce que mo amadou baye dom massa mo amadou sall ñoo massa sonko ak amadou sall ñoo jangando mak buñ lay wudde ah man de lañ dina la ko wax de rew mi de man fane mi ben bok man massa ken mu ko xar ñaar mu ko xar ñaar xol nga dafa lay wax tendilist la mom wa déjà de 1000 francs envoyé sonko envoyé pour participation wa jerna non ñu sénégal tay ma xamal dool bu ko defé da fay melni da fay deggal ni deug na la kene mo jappale won gaay ci election wax nga deug ndax waye na problème bi moy affaire yi législative yi mo dakk ci Sénégal ndax législative bi ñi doon xex ñi do xexanti waw ñu wul bu ga da lan classe pap djibi fam pap djibi fam da lan classe bu ga wax nga deug de ñoo bok xolal ni bu ga da lan classe Barthélémy Diaw dañu bokk coalition ñu bokk coalition di ci fa ku ci wax wax ma nga xamanteni mo do and ak fonko duggu na ci coalition bo ba jeex ba duggu ko ci liste mu genn dem na jël ñom ngay tay avec jaxaso non jaxaso ala waw comme tout candidat bu am tout ko Ousmane Sonko waw yaangi fan dedet Ousmane Sonko bo defé lol da ngay toñ yow xaaral dat bi xaaral dat mi ngi bakkel neena mi ngi buntu keur amour ba taxaw pour dara non fi nga bëgg dem a baax non xaar nga japp dat bu andi ben problème non man sonko la mo tax mu bëri ay yow dem a bi programme nañ ñu ngi waxtaan mais nak mel na kay may taxaw mu nga buntu keur amour ba taxaw la lay ci buntu keur fu mu gënë ñu dem a ci buntu keur ba lan bi ci moye mi nga buntu keur Barthélémy Diaw di yox sonko mais wa keur wa passé bien lan la yeen yeen mom rew du la rek da mo la mom deg na sa papa nga fa taxawé papa mi gañ wa mais kon wa parce que tamit li ñuy wax ni tamit ñu créé tamit lal ah